yoyu gannaaw bi ma sante yalla julli sun yonentam sama tanku tay nak dama ñewoon andil leen yobante president de la république mi nga xamne daf ñu sante ne ñu fexé ba bala mu yagg dekk bo dem ci sénégal courant am ko lool nak bam ñu ko waxé mu am liggéey bo xamne dañ ko tambali won lénnali ci dagana ak podor ak saint louis ñu dënd ko société bi ñuy wax commercial nga xamne maroc lañu joggé ñew gouvernement sénégal dënk leen liggéey ne leen ci dëkk yi nga xamne bo bokul ci sénégal yëpp fexé leen ba défal ñu ko courant ñu commencé liggéey bobu nak ñu ñew fi tay xol ci liggéey bobu ñu leen denkoon fan la tollu ban jafé jafé lañ ci am ak yeen tamit lan ngeen ci gis lo xamné xeyna neexu leen ci ñu war ko mëna defal loolu mo andi suñu tanku tay yi bala ñuy dugg ci waxtaan bi nak ñu nuyu delu ziar kilifa yi fi tek yépp diko commencé ci imam bi nga xamne mo ubbi jotay bi ak ñaan ñu diko delo ziar di sakku mu gën ñu doli ñaan ba yeen bi nga xamne mom lañuy yeen yalla jappalé ñu ci ba lepp lu ñu mebet am ci lu raw suñu ñor di ci tek président communauté rurale bu gando responsable femme yi fi jël kaddu ak mat ñe ndaw ñe xalé yi digeen yi ñu goor yi ñepp ñu ngi leen di nuyu di leen sax biñu xeye tay nak dañu ñëkke dem ci société bi nga xamne moy commercial nga xamne mom le gouvernement bi denk liggé ñu waxtaan ak mom ne ko bëgg nañu pé bu ki fa nak juroom jappa wër ngeen commencé dekk yépp ngeen yobbu ko courant nek ñom dem xol fi nga xamne matériel bi ñu andi fofu lañ ko denc joge fa nak ñew fi ci buju biñu ñewé ngeen téru ñu téru bu rafet bi ñu leen ci gëreem di leen sant gis na nak buju nek na dëkk bu reuy bo xamne wésu na sax lañu xalaat won ay photo yu teud directeur général ou commercial wax ñu jafé jafé yu ndaw yu mu am ak population bi pour que photo yoy ñu mën leen samp ngir courant bi ñew ñu di leen ñaan nak di ñaan kilifa yi ñu yombalal liggéey bi parce que ku bëgg courant fum na nangu photo parce que courant bi ci fil yi lay jaar te fil yi fum ñu lonku ko ci ay photo lolu motax nak photo yi fam ñu mën leena samp pour mëna yeggali liggéey bi ñu leen ci ñaan nak lepp lu leen ci naxari ben waxtane ko ak commercial ngir liggéey bi mëna sorti bala muy yag leneen li ci dess nak moy ñu leen di andil lo xamne ñepp bëgg nañ ko waye dafa am luñ koy défaré moy alal jo xamne dañ ko ci def alal joju nak buñ ko ci défé buñu bëggé mu law ci yenen dëkk yi dafa am lu mu laaj parce que dafa am ku mané courant fay la sant ñu ñaan ñëpp nak suñu andé courant bi ba def li ñu wara def yëpp population yëpp gor gorlu ci fayum facture yi ndax loolu mo ñuy may buñu joggé fi mëna dem ci benen village yobbu ko courant ndax li président wax moy né bala muy yagg muy 2016 témèr bo jël ni juroom benn fukk yi am courant ñu tégaat ci ay djégo yo xamné ñepp ci sénégal fepp ko nit mëna tollu day am courant lolu mo doon suñuy tanka tay ñu di leen gërëm di leen sant wa salaam.